Farba baa mu ñàkk ñu am personnalité ci seen bopp. man mën naa cee joxe benn exemple. yow man. waaw toog naa guddi. waaw kuy liggéeyee ci télé. waaw ñëw fekk ma sama kër ne ma président de la république moo la soxla. yow ma ne ko waaw yow da ngaa xam président kooku suma xarit la. waaw mu ne ma non Farba moo ma wax ne ma président dafa soxla sëñ Baara te yow gis naa nga di ko nuyu ci télé bi lu bari. kon yow da ngay dem ci sëñ Baara nga wax ko nu daje. loolu yàgg na. man ëpp na at ca gannaaw. waaw ñu daje. surtout bi affaire Sonko yi doog a jeex coowul Sonko la. waaw bi Sonko yi doog a génne ci kaso bi semaine boobu rek. waaw mu ne ma léegi il faut nga ñu def daje man ak yow ak Farba ngeen daje ngeen def contact. wala ngeen wootante ngeen contacter nga dem seeti président. ma ne tekk ba yàgg ma ne ko yow da ngaa ma ne ko daal xam léegi nu ñuy def mu ne waaw ma ne ko boo demee neel Farba. na wax président na yónni keneen ku dul moom. waaw keroog moo tax bi ma gisee Farba rek man damaa santaat yàlla ci sama bopp. waaw maanaam man bi ma xoolee carte gi comme Farba ngi bi rek doyatuma woon. ma ne ko neel Farba na wax président ne ko. waaw na yónni ku dul moom ñu doog cee mën a wax. waaw moo tax nag lu mel nii moom maanaam mënoo jege buur daal. ba ko fa ñëw nga yëg ko te koo meree weer ko. koo meree weer ko waaw loolu mënta ne. kon daal loolu moo tax yow moom daal say Farba daa Macky Sall da ko war a bàyyi. amalu ko njëriñul biir amalu ko njëriñul bitti ba noppi toog fa sëñ bi ku fa ñëw nga yàqal ko nga naan diw jaar na fa ak la ma la joxoon ak la ma la waxoon loolu noonu. du noonu dañuy waxante dëgg. jërëjëf Cheikh Bara macha allah Cheikh Bara voilà dañuy resté ci APR a ngi waajal ndaje. ndaje mu mag moo xamante ne ñu ngi koy waaj ndaje mi lan ngay xaar ci ndaje te nag président de la république. waaw li gën a bon mooy di wéeru ci ko wóorut. di wéeru ci ku wóor. waaw nit ku wóor kan moo wóor. dama gis nga fii na Farba day gëmloo Macky Sall yu bëree bëri te li mu koy gëmloo Macky da cee wéeru rek. waaye dara néewu fa. ah bon parce que ku mel ne tey dama la jox benn révélation. Antoine Félix Ndione. waaw waaw nga Macky Sall dafa wéeru ci moom yaakaar ko lool. waaw moom ñaari téléphone am daa réer Masaalikul Jinaan. Antoine waaw mu wër ko ba sonn. waaw mënu koo gis ba mu jëndiwaat. may laaj ba xam koo xam ne yow mënoo feeñal say téléphone boo diggee nit ñi kaaraange est-ce que mën naa ne. ministre de l'Intérieur waaw. nga ne téléphone am ñaari téléphone am mënu koo réer gis ci semaine bii ñu génn. mu mu wër ko ba sonn mënu koo gis. waaw léegi yow nga ne nit ñi yaa yor seen kaaraange ku mënta feeñal say téléphone est-ce que mën ngaa feeñal téléphone u jàmbur. moo tax gars ñi dañuy nax Macky Sall rek day li mu wéeru dëgërut de te xamu ko. day na waat waaw waaw léegi ñu continuer Cheikh léegi ndaje mi nga xam ne APR ñu ngi koy waajal looy xaar ci ndaje moom ndax dañ fa jàpp nga ni dañ fay confirmer troisième candidature wala kii wa lan ngay xaar ci ndaje moom. ndaje mi. li ma ciy xaar bëriwul. mooy xam nañ li tax ñi di ko woote. lu tax. waaye man dama leen di yab. comme ni ñuy def seet balaa ñoo dem. waaw ñi ma ci yabit